Kurel bi nga xamni moy collectif Art Dara amalon nañ ben jano ak taskatu xibaar yi ci dimanche bi fi ci juma bu nek parcel Assini liñu fa jëlé nak bokku na ci li nga xamni modi nguuru Sénégal mu ngi koy tek yenn galankor yi ci yenn daara yi ak yenn ci serigne daara yi di japp sen ay talibé di len yobbu ci centre Guindy lolu nak bokku na ci li nga xamni nakarlu nañu ko lolu ñu ngi sakku tamit ci état bu Sénégal mu tekki nombal tank ki nga xamni modi ministre Ndaye Sali Diop Dieng ak ki nga xamni modi Ibra Diouf Ñoxu Bay nenañu nak lolu le su amulé dañu wëyel seen xex ba mu law fepp ci Sénégal ñen ñu nekkon ci bëru bobu le di ci addu ndax mbolo ñi de bopam arda rabitatu majalis qur'aniyya bi nga xamne manak seen secrétaire général ak fédération nationale bi oufra 45 mi nek seen secrétaire général ak mbolam jamiyat qur'aniyya ci taxawayu ak imam cheikh mohammed kay xamne ñu ngi ci ay daara ay nit ñu ñew neew na ci région yi gëna jégué ci sénégal bu amul ay daara ñoñu ñoo and gis bi may ko wax gis nañ ne doon ngay daara yi ni leen di def di leen jàpp di génne ci seeni daara di leen yóbbu ci lu ñuy fi ne ay santam am na santam bu ci gën a siiw bu wàcc aw yoonam santre boobu zakat house la tuddoo mu waroon ne xekk bi jullit ñi waaye léegi santre léegal la ko ñoom sax bii di lañ koy wax bu ñaare ba mooy daara alquran yi ñuy tëj tëj daara jël bale yi yóbbu ca centre ba yenn bale yi ñu teg leen ci ay oto delloo leen ca seen i dëkk am ci bale yi sax réer nañ ndax bañ leen yóbboo borom daara ba nga mun a wax ak ñoom dara dëgg la seetaan ñu jël ko yóbbu tas ay daara ñu ko tëj kon loolu buñ ci joxee exemple daara yi sëñ Saliou Thiangal yi nga xam ne ay oto lañ fa daare ay bus la ca gën a metti mooy ba ñuy jël gone yi dafa mel ni li ñu wax istixfaar wala istifsaas jël ñaar yëpp baax jël ay bus jël ay policier jël ay journaliste ak ay ONG ñu ñëw taxaw ñuy filmé daara ji dem ba xale boo xam ne sax ci biiru toilette la nekkoon dañu wemb bunt bu dajj loolu duñ ma neex fii man maa def ndax par téléphone laa ko dénk ci saa su ma taa sama oto dem ba eb dugg ba ca biir fekk lépp ma fekk torox ak yooyu ak ñu ñaaw yooyu nga xam ne benn jikko bu rafet fekkewu mu mel ni ñi nga xam ne ñooy responsable yi jiite réew mi dañoo tànn ay nit ñoo xam ne boo leen toppee fañ dëkk ba fii mosuñoo def dara ñooñu ñoo leen mën a defal li bëgg lépp ñu muy ñaaw ñaaw ñoo àttal nañ ñooñu nag amuñu compétence di doxal ak réew kon nag seetaan seen yi kon nag mbooloo mi du dellu ginnaaw ci taxawaay bii mu taxaw te parce que yéenee continuer li fee bàyyiwul dongay daara yi ñu jàng seenu jàng soxlawul seen dimbal ndax ay sarax lañ yor te ñun soxlawul kon nag lii nga xam ne moom la ñuy jàmbat te muy ñu ñaaw ñu mën a wax ne xeex l'islam rek l'islam nag dafa am benn soxla dafa am lu ko fondement boo xam ne mënee su ko xeex ne dénc wa fondement boobu ne mooy alquran alquran ñi may jàng te génn ci daara ji ak ni ñu mel ñooñu xam ne amuñu complexe kenn te am ngor may ñëpp nangoo liggéey te bàyyee ñu di la jot ñooñu ñu raamal tubaab kenn mënu leen a def loolu nag ñu ngëm xam nañ ne kon mënee su ko xeex l'islam ba nga daara di def résultat yi ñu def moo tax ñu fonk daara yi di ko tuddee covid 19 di ko tuddee aar xale
condition yi nek baaxu fa ñuy teud baaxu dans la baga xamne daf doon jang ba dem fa vacances bokk te ñi gramas ba mu ko liré di xalé bu yaw ma sha Allah mu ne ko mësé li ñu bëgg su ñëw yaw bëgg ba né yépp su ñëw wala ñëw bëgg tu ñu défa dara ci la condition yi mu ne ko da nga wax ne da nga ñëw jël ci mbéd amu ñuy dal suñu nek ñew suñu rak fa ñu sañu tud ba légui ko faalé ci fi ci mbéd bi légui no mëna waxé suñu tud ba kon ci mbéd mi dañuy fa légui fa ba ba nga fa tud ba ko ñu mëna ñu la baye ak ñu waxtaan ci seen biir ñu la lañ def garab la xalé lank ba defé lék bay téma ñu négocier négocier xalé jambat nañ fël ya fa nek jambat nañ yoy ya fa nek jambat nañ tangay fa nek waye téwul xalé bo dé def rek dañ né ko buñ la yobbo seen kër rek bu leen yobbo tay ci ba nga daara ja nak école la nek waye xamna daara mën ta ñak dama fay dél du sax bu leen may déra ko dañ di wax wakay julit yépp ñoo ñëw né daara day défaré ñu gis na ko xalé yi day def dél wax ci leen doga dél la wax daara serigne daara bu dem ba ci Casamance ñu dogal ko suuf ñu dem ci tundu jamba suuf sa xat mo da daay di wuti suuf di jangale bo lay bay di dundé da fekk leen fa les conditions yi ba ci ko xamne soxla wut la nga yow ndax la muy bay ci leen mbokk lool yabaté yesu ko dene la ci tolli moy sen daara ba nga ñew kon sen tas daara ma nga do def ñi wax nak moolam jëf yi ñu wax ñu am xaar bi ñun ñep kon du lu jéxal suñu kaddu lu dul ne da lay wax le président de la république mën na la tan ñoo la fal nak mu ñi di ay serigne daal ñu bari lañ ma sha Allah ci rew te ko la ci ñun yor ay soxna fi do ko la ci ñun gona ya nga yor seen bay ak seen bay ya du ñom yeena bok ak bis bis bok daal kon ñun noy rew bi ko président ñu nga xamal ne jaadu na nga xolaat trop yi ñu def ñu yépp bu fekkante ne ni ñi def andulo ci ak ñom mo xam ay jey yi nga xamne tay di wañ jor état leen ko jox may sénégal la ñuy def té bu la won sa sé bok wala ñu tuddu la wala nexé suba bu gën kon bin la lé dara gi nga xamne wa yow ñoo tuddu té ñoo la fat ñi nga tax nga xala togaay ko dé ak taxaway ak wara jël na jël du la ko diggé tax yaa ko gëna xam benen bi ci lolu ko moy su risque ci bax ci nga xamne alcorane mi nga xamne bi l'islam duggé ci sénégal la fi alcorane dugg dara dugg seen sun mag ni nga xamne ñam lañ ci wuur mbolam lañ am alcorane lañ ko jox ñoo di leen di wax ne téré bo bu nga xamne ñun ñi ci nek ñom lañ ca nekkal fu ñu yam lo fa la ni yam fu du leen jox leen du jox ndax xam nañu bokk bëgg bëgg bi ci ñoo suñu lepp ñoo ngi leen di xamne alcorane bu doon ak toola da ya koy wuur wuur no xamne muy mëna def ko du ngeen yëm ne loolu ngi am ñoom dañu fa def mu nak no ngi leen ko yëgal ne tool musta bi di alquran ruur na te japp nañ ne seen tab bu jibé yaakaar na ñu koy def dañu tay yalla dina kon ñoom ngi ko yëgal bu baax baax ginaaw lool nak ñi ñi la président Macky Sall yeneen yi nga xam mom moko xam mu koy def waye ñaar yi mom duñ bayyi mu diko sakku moy da sa di ñoo mu wacce ba mu gëna daal nako wacce nako wacce mu gëna daal bu fekke ko lay lañ ko nekk ndaw di lañ ko nekk ñi dul ndaw duñu mat duñu goor duñu jigeen ñoo ñi ñepp lay ko nekk gona yi mo ci suñu loxo la ko seen way jur tek ñu jël suñu responsabilité ginaaw bi bu lewul ñoo ngi sax nañ ko wacce mu gëna daal ba ci ministre de l'intérieur waye ki nga xam waye ki nga xam moy ñoo baay juuf wala juuf ñoo baay mom mom itam nañ ko wacce mu gëna daal
yaakaar naa ñoom bu fekk ay responsable lay ñu mag a mag di wàcce seen ndombay nag moo gën a nekk sax ci ñoom moo gën a nekk ndax ndax man tamit yaa yii ak alamtala yii ñu loolu ndax alamtala bu wàcc du koy yéega te bañ ko daal comme fàttali du koy yóbbu. waaye ku wàcce sa bopp nag boo jur boo ëllëgee mën ngaa am beneen looy def. benn ba ca doon bu nag centre boobu ñu wax centre Guindy mu nekkoon Zakat Health muy Baytu Saka ak Koweti nga xam ne Sénégal lañ ko def ay julli jox ko ko nañ ko delloo si waat ci mouvement islamique yi ci doxee jullit yi ñu jël ko jullit yi di ko jariñoo dañ bàyyi ni ñuy war a xam di leen fa yóbbu loolu tam ñu ko sàmm. li ñu jeexale kon mooy ay dénkaan yoo xam ne ay ñaan yoo xam ne dañoo bëgg mboolem Serigne Daara yi bu ñu demee kenn ku nekk say doom la na nga leen dégg waxtu wuñ sëlmal donc bu nekk dinaa bu jàngee Fatima na jàng alamtara tey ba maa ngi nekk askan bi fii na jàng itam tabaxee daal di ko si benn am bisimilah rahman rahim waaye lu ma am fii bi laa bas maa ngi taxi bi wu saa yi ma xew ba tuuti nekk ca boole waaye lu di ko di ko di ko di ko di benn am bisimilah rahman rahim. ñu sonal leen bu gunt rax tant ngi koo xam ne duñ am fuy ko summee ndax seen i loxo ay weer ak rut yàllaaw bilaay tawfiq wasalaamaaleykum warahmatullah. ñu waajal ñaari activité yooyu le 15 octobre journée nationale pour ñaan ak beneen journée boo xam ne danañ ko annoncé Koungheul lañ koy defee incha allahu taala deuxième daje bi Koungheul lañ koy defee bu ci yàlla amee danañ ci waxtaan ak kilifa yi wax nan lañ koy defee kanu war a dalal ca Koungheul doomu daara bu mag bu nu xam tabax daara yu bari ci région Saloum ci biir Saloum muy Serigne Babacar Sall incha allahu taala mooy dalal waa aar daara ca Koungheul te incha allah du nu bàyyi feeg ñii nu bëgg ñu wàcc wàcc bi Ndey Sali Diop ñoxo Baye Diouf dootu ñu ciitee ci bu nu wàccul daara ji du ñu bàyyi incha allahu taala.